góor kattan di garab buy faj impuissance sexuelle faiblesse sexuelle góor buy gaaw a daanu wala awra bu dellu da koy faj ba mu wér 100% naturel c'est à base de miel ak la muy àndal la amul benn effet secondaire waaye yemul foofu di nga siti wala nga hémorroïde wala nga am bépp feebar boo xamante ni day tax nga am faiblesse sexuelle moo si gaaw góor kattan bii bokkut ak yeneen garab yi de dañ koo saytu dugal ko si ay laboratoire xool ko ba mu wér saytu ko soo ko génnee am date d'expiration góor kattan bii daal képp ku ko bëgg rek na nga woote si 77 929 21 07 77 929 21 07 lu si gën a neex mooy fépp foo nekk rek boo wootee daal di si jot moo xam Sénégal la moo xam bitim réew la ak góor kattan daal bii mooy bu baax bi waaye bu wóor bi. beneen bi mooy doomu Moustapha Gueye man maa ko wax tey Fass Benno am na su bëggee nekk champion na génn écurie Fass su bàyyam weddee li may wax na ma woo ndax sama mag la. doomu Alaaji Dam wala nekk Tigre Fass déggoo li ma la wax bu bëggee nekk champion na bàyyi écurie Fass dun bu Fass su bëggee nekk champion na bàyyi écurie Fass man maa la wax. li nga wax léegi de. Fass laa juddoo fa laa màggee fa laay ndamoo. nan la écurie Fass daa baaxul wala lu mu demee. dama ne la Moustapha Gueye sa doom soo bëggee mu ne champion soo bëggee ñu calculer fii ak 20 ans ci kanam bu ñu yàlla mayee gudd fan su bëggee ne champion na génn Fass. li nga wax moom c'est impossible parce que moom héritier la maanaam. Ada Fass fu mu juddoo. Ada Fass moo booy bi ñoon ànd. Fass Benno la ne. waaw. Fass Benno am na wala amul écurie Fass laa la wax. Fass Benno la moo fa nekk. oh Elmo. seen entraînement moo baaxul wala fam leen lu fa nekk. lépp baax na. écurie Fass 2015 ak léegi day gën di fay mais tàkkul wax ma ban résultat ak ku xam lamb na ma wax écurie Fass 2015 ba léegi ban extra lañ fi def ci saison ñu ngi ci 2025. Serigne Ndiaye Gris Bordeaux daanul mbër. Serigne Ndiaye mbër la mais amul bayre kan nga dégg mu daan ko ñu coow ko mbër waa dala doomu Moustapha Gueye laa la wax bu bëggee doon champion na génn écurie Fass man Galaye Talibé Bamba doomu Dambay ak Faga 1 maa ko wax déggoo ma de. Galaye waxati na de. barke Cheikh Madou Bamba nañ ko calculer ñu wax ñu ngi ci lan. ma ne ñu ngi ci la 4 juin 2025 man maa ko wax nañ xool bu ñu yàlla mayee gudd fan. mais est-ce que dina mën a nekk Satu Ndiaye su bëggee ne champion dama ne la. doomu Alaaji Dambay mooy wax ak doomu Moustapha Gueye doomam. yaa ngi dégg lu Galaye di wax. dégg nga ma déggoo ma pendalaw ba géeyee sama maam ma juddoo Fass bâtiment numéro 7B jetu maa nee ma yar déggoo ma de ku fi mësaan a dégg daal yi sama goraa la daan tëggal 5-5 laa ma gunda mbaas bàyyi mbéy jee fay dégg nga ma déggoo ma ku weddi laaj ko Alaaji Youssou Diène nee na ko 5-5 yàgg nga maa jiiñ foo tool foo teg dama ne la wax ji nga ne fils de Tigre bu bëggee guddu si arène bi di daan na bàyyi écurie de Fass écurie de Fass boo xamante ni deuxième Tigre de Fass papam la. am na loo xamante ne mënu ma ko wax publiquement mais biñ koy wax Moustapha Gueye 2011 mook Alaaji Dambaye toog dégg nga wala déggoo ma. waaw Brésil yi kañ la dem États-Unis ah non yàgg na Moustapha Gueye numéro 2 moo fi des ci doomu Fass ak dundu Fass ak kii ñu andi nii Ada Fass Fass Benno la ne man maa la wax lii man. mani mu ko déggee mu wax kay. dama ne la dama ne la 2015 ba léegi calculer li ma leen wax ndax Fass def na fi saison bu extra. écurie bi ndax écurie Fass def na fi saison bu extra laa la wax 2015 ak léegi. est-ce que loolu dina yomb. yéen a ngi ci làmb Papa Sow baayam kenn musu koo daan Fass la juddoo fa la màggee Ousa Sow mu baal ma ci kàddu gi Ousa daa rinki woon comme Jean Michel sama papa jubanti tànki da ko daan suul 8 heures ci suba ba 1 heure Ousa Sow mu ngi may dégg wala dina ma dégg dégg nga wala déggoo ma wax ma ci beneen combat Zarko Sa Thiès damay def fi booy écurie Fass ma tëj foofu noonu mais booy bi ñu gis ko bu mu ñëwee déjà bëreegul mais dafa mel ni comme mbër bu mag. turu baayam la doxee côté professionnel mais gars yi dafa mel ni turu baayam la doxee na indi turam Balla Gaye 2 daa ñëw na man la duuba les man la triple lees jëlul turu duuba les doomu Tafa Gueye ci turu Tafa Gueye lay doxee nii dégg nga wala déggoo ma Fass la juddoo suñu doom la lépp lu mbër war a am ci làmb yéene nañ ko yàlla na ko am dégg nga wala déggoo ma Papa Sow doo dégg ku leen daan naa ko suñu papa Ali Sow amul ku ko daan ci làmb ba bala invité Mbaye Gueye Pout mu ngi may dégg wala dina ma dégg bi bala invité Mbaye Gueye Pout Alaaji Dambaye leen yóbbu ci oto R20 bi ñu yeggee bala tàlla ko loxo Pape Boy Sow moo ne ko maay baaraasu Mbaye Gueye bi mu ko mbotee la làmb ja tas benn doom rek ko jël ci taay muy maam Biram Sow dégg nga ma mais dama ne la li ma lay wax nii biñ koy wax Moustapha Gueye ca 2011 mook Alaaji Dambaye toogoon Alaaji Dambaye mu ngi ci dëgg ñoo ngi ci fen Tafa Gueye xam na ko bu baax a baax képp ku dëkk kër yaay Satu Ndiaye xam nga Alaaji Dambaye
mais dama ne la su bëggee doon champion ñu ngi ci le 4 juin 2025 maa ko wax man Talibé Bamba na dem beneen écrit wala écrit Fass ñu dajale ko la ñu waxoon Moustapha Gueye ca la fa war su ñëwaatee ñu toog ma wax ko seede ya 2015 ak léegi nee ma Fass carrière bi saison bi lañ def ñu ne Fass a ngi ci première wala 2 yi wala 5 premières yi boo gisee law bi Médina TV nga laaj ko mu defal la calcul wala ñi wax ni ñooy làmb waaw. ba tey dama desee yow si Fass xam naa fa lay tëjee. mooy diggante Ada Fass Liss Ndiago. cool yi bari na. kii naan maam mën. kii naan dafa ragal kii naan ragalul diw kii naan conseiller la sóoraale la. combat la boo xamante ni combat jànk la. ñaari mbër yoo xamante ni ñoo ngi nekk seen diggi carrière di dem di avancer ngir mën a yéeg sa kaw. loo mën a wax ci combat boobu. waaw bu ñu nee combat jànk nag combat bi mooy jànk te dama ciy wax ni yàlla ma yàlla baal sama mbokk jigéen ñi jànk bu sottet ñaari jànk yu sottet ñooy bëre jot ci seen i yëf du yomb faa nga jëndi sottet ya jigéen ñi mu dal na xam nañ ko jànk bu sottet xam nga ko. xam naa ko waaw. combat jànk yu sottet tey bëre nii Ada Fass combat mag la de guerre laa gënoon a am courage ci mu génn ci kamoog Liss Ndiago. combat moog la de guerre laa gënoon a gëm mu génn ci kamoog Liss Ndiago. waaw. ndax lan. Liss dafa pare Ada Fass bëgg ko Ada Fass xeebul Liss mais daa jàpp ni du woon jamono bii lay fëgg épaule am pour ñu daje lu mu entraîné na ko xeeb amul favori ci combat bi fekk arbitre bi yëkkatiwul loxo kenn mais na xam ne mu ngi bëre combat jànq bu soccet jot ca moom du yomb Liss it na xam loolu ku ci bëgg a daan sa morom bu bagaar bi dëgëree bàyyi ko fa sàcc waaye bagaar bu méttee ci dem ci ñoom ñaar waaw Ada Fass Liss Ndiago faaw ñu xeex bu diib ku ci gën a yeewu sàcc sa morom ba ko xeex ba mais combat jànq bu soccet la. foo yaakaaree bëri fa lay jeexee. mun naa jeex ci bëre mais ku ci sa loxo gën a diis mun ngaa dóor sa morom mu daanu loxo bu diis day baax ci xeex loxo mun naa gaaw te du diis loxo mun naa xor te du diis loxo mun naa bañ a xor te diis fu mu dal buntu am dégg nga wala déggoo ma. voilà kon Ada Fass xeex koo ko jox. ci côté xeex Liss Ndiago. bëre Ada Fass lu tax ma wax loolu mooy. Liss gis nañ fi ñetti combat am xaw ma ñaar yu mu xeex yu métti ñeent ñaari mu ñàkk ko ñaari mu gañe ko contre Tapha Mbeur dafa xeex jël coup contre Lagros dafa xeex gañe coup contre Jacob contre Pokola dañoo gis mu xeex perte ci premier xeex ba ñu dóor ko ci ginnaaw saako yi mu daan ñëw Pokola daan ko combat la kon Liss Ndiago xeexam la gën a bëgg ka bu Ada Fass Ada Fass da lay sàcc nga ñëw bëri si mu daan xool ko bi muy mbot rawul stade Iba Mar Diop kon combat la yoo xamante ne ni jànq bu soccet la combat bi ku defee day yomb ci ñoom ñaar yaa ngi nax sa bopp ñu baal ma ci kàddu kenn mënut a jot sa lëfu morom. déggin la wala waxin la. déggin la waxuma li gars yi di xalaat de. waaw lëf lii ab xara. nan ma déglu bu baax ñu baal ma ci kàddu yi nag bu fekkee xale yi mel ni man ta gàtti xel dégg nga wala déggoom. voilà mais combat ba tey si Ada Fass Liss Ndiago laay des parce que gis nañ seen première face to face ñu gis ni Liss Ndiago dafa mel ni ku doon agressé Ada Fass mais Ada Fass dafa ne tekk rek bàyyi ko ak sa gom te Ada Fass ku ko xamoon xam ko si agressé nit mais bii lan la loolu noonu nan nga gisee loolu du ko ragal wala day mel ni jamono bi Balla Gaye di gëdd gaay rek di wax Tyson ñëwul ma daan la Yékini doo dara ay doon keer Ada fa la tolloon di ko def mag ñi tey Liss Ndiago fa toll pour def koog moom mais ñoom ñaar magante wuñ. est-ce que sax Liss magul non magante wuñu mais ci turu làmb Ada Fass am na tur boo xam Liss amu ko wala déet waaw noonu la demee moo tax kon il faut que ñuy bàyyi xel loolu wala déet Boy Niang Reug Reug wallaahi yaa 4 mois xamoon naa ni combat bi du am waaw mag ñi lay wax nag duñ la wax nga doon lantinoor Boy Niang Reug Reug bi Boy Niang blessé ñibbisi laa xam ne moo Reug Reug du ñu bëri date bii ñuy jàpp waaw am na loo xamante ne boo ci xuusee tooñ ndax du xam lépp sañ a wax lépp. gars yi maa ngi dégg naan Reug Reug blessé wul xaw ma lan demee noonu. loolu ñi dem seeti Reug Reug ñoo ko mën a garanti médical bi mu la yónnee rek ngay mën a gëm mais man li ma la wax ni lu ma leer la sama digganteeg yàlla te fi ma xamee lii su may seetaan dina xam ne li may wax dëgg la. mais Maka nee na ba tey combat bi kiiwul de day am de. déggoo li ma la wax ah day fekk Reug Reug ñëw ana Reug Reug ñaata fan des ci tabaski gi tey la àllarba de ñu ne samedi la ñuy julli la set ah Reug Reug tabakseegul ah kon baax na nan bàyyi nu wànneen ko mu deeti gëtam rek waaw. kon waaw fooy tëjee. Eumeu Sène Franc rek ah. dañoo daje ca Ziguinchor bokk benn dëkk. Eumeu Sène bu ñëwee ba Bignona day lijjanti dem Badianeen Franc day yéeg pont Émile Badiane
ëpp tata mu yóbbu ko Sarli Mingo mu dugg Bissau koro ña nga daje Kenya Franc day taxaw ci 54 bi jël oto dem Eumeu Sène ñëw pont Émile Badiane traversé dem Badiane kii faa mu romb dëkk moroomam pour dem kii di doom ca dëkk ba mu jëm kii di jarbaat ci dëkk ba mu nekkoon tudd waajuru jàmbur nag du yoon waaye waa Badiane xam nañ ni Eumeu Sène ndongoloo woyoon na ko fi woy wu rëy ba Eumeu Sène Franc buñ jàkkaarloo wee xeex corps à corps Franc la arrangé Franc li ma koy moytuloo mooy wetu Eumeu Sène su fa demee mun naa ñàkk combat bi Eumeu Sène na bañ a corps à corps ak Franc nëbbu ko ci wetam lamb la joo xamante ne li ma la wax ci Balla Gaye Siteu différence d'âge lay bañ waaw Émile François Gomis xam naa ko bu baax ndax mag ki nga xam ne féetee na ko mag ñaar dox nañ seen diggante maa ngoo ñu daan footballandoo Laurent moo dàqoon taakale ci Sénégal sama tànk yëpp moo ko yàq moo yàq sama góos bi kon Franc du mag xam naa ko bu baax a baax waaye nag ñuy fàttaliku benn jëmm joo xamante ne nii na ko lamb di waxtaanee ndax def na fi lu ne muy Moussa Dioum yàlla na ko yàlla yërëm xaaree ko àjjana. moo formé Franc. non Moussa Dioum bi muy toj bi muy daan Tonnerre ca kalaaf ba Franc seen buntu kër la taxaw def tànku nen maa ngi koy jaale jéey bu baax a baax ak baylaat di leen wax ni Moussa suma waay la woon na ko lamb di bàyyi xel def na fi lu ne Moussa Dioum. Mamadou Diouf Sokaas Moussa Dioum ko njëkk a def victoire par abandon Moussa Dioum fi njëkk a freiné Tonnerre ci bi ñuy coow yàlla na ko yàlla yërëm àjjanay këram moom Moussa na ko lamb di waxtaanee waaye def na fi jaloore Saalum Saalum it nag fa mu nekk yàlla na ko fa yàlla jëlee su fekkee ma nga fa ba nëgëni ci information yi ñu mujjee am lamb nag daa baaxoo liñ naan reeni ñambi la fa muy dammee ca suuf doo ko yëg tagguma sama bopp mais waxkatu dëgg bi ñëw na dégg nga wala déggoo ma taalibe Bamba mooy wax dégg nga ma ñu ngi gërëm nag waa non mais nag xam nga Elmo daa bëgg teranga mais Baye Fall bi du naan lu dul café Touba Bakar Gueye xam na loolu borom xar yi baax mais ñëw naa fi mu nogatuma jaay ma xaru 65000 tànga ñor jaay ma xaru 100000 pour sama yaay ay tànga ñor la fi yor de tëgg de ba mul daaneel maanaam tëgg jinne lañ koy wax taas mbax léegi taas mais Baye Jilaay Mbay kooko ma fay salaire bu ma gesoo jënd oto yàlla na fi yàgg te wér yaa ngeen jëf amin gars yi bëgg naa leen ziar naa leen Galaye Mbaye ngi nii mais ma ndox ma jàpp julli tisbaar waay ñaanal aja gars yi nice góor kattan di garab buy faj impuissance sexuelle faiblesse sexuelle góor buy gaaw a daanu wala awra bu dellu da koy faj ba mu wér 100% naturel c'est à base de miel ak la muy àndal la amul benn effet secondaire waaye yemul foofu di nga siti wala nga hémorroïde wala nga am bépp feebar boo xamante ni day tax nga am faiblesse sexuelle moo si gaaw góor kattan bii bokkut ak yeneen garab yi de dañ koo saytu dugal ko si ay laboratoire xool ko ba mu wér saytu ko soo ko génnee am date d'expiration góor kattan bii daal képp ku ko bëgg rek na nga woote si 77 929 21 07 77 929 21 07 lu si gën a neex mooy fépp foo nekk rek boo wootee daal di si jot moo xam Sénégal la moo xam bitim réew la ak góor kattan daal bii mooy bu baax bi waaye bu wóor bi